yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi لازم ضيفا كريما زائرا ابدا مكرما بخير يا خير ضيف اتى بالبشر والمدد اهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا خير ضيف اتى بالبشر والمدد اهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw ba ñu leen nuyoo te di leen jaare, ñi nga am mbégte di ñëwaat ak yéen ci seen naafile bis bi, di jiital ci suñu nuyoo nag Sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiru, di ñaan yàlla mu yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér ba naal yi mu yéene liggéeyal maamam ju baax ji suñ boroom kàttanal ko, wéral ko ba mu eggale ko ci jàmm ak salaam. di ñaan itam yàlla borom bi subhaanahu wa taala mu jële fi mbas mu bon mi nga xamante ni moo di covid-19 mu jaal ko ci àddina bi yépp ba ku ci nekk mën a dellu ci sa yitte. mbokk yi, ñu ngi leen di wax ku abonné woogul ci seen site bii di FTM nga abonné wu te bu leen fàtte bés cloche notification bi nga xam ne lépp luñ mën a dugal di ngeen ko mën a seetaan. yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi. kon ñu ñëw ak yéen ci seen naafila guddik fukkeel gi ak juróom-ñaar. naafila gi mi ngi doon fukki rakka ak ñaar. rakka bu ci nekk dangay jàng faatiha benn yoon ak inna anzalnaahu fi laylatu xadri ñaari yoon ak xul huwallahu ahad ñaari yoon. naafile gi mi ngi doon fukki rakka ak ñaar. rakka bu ci nekk dangay jàng faatiha benn yoon ak inna anzalnaahu fi laylatu xadri ñaari yoon ak xul huwallahu ahad ñaari yoon. Sëriñ Suhaybu Mbàkke nee na guddik fukkeel ga ak juróom-ñaar ku ko naafila des na ko ca bindal tuyaaba ju toll ni limu ka njëkk gëm yàlla ba ca ka mujj gëm. bu fekkee ni dafa tawatoon dana wér, bu amee woon bor yàlla dana ko fay, bu nekkoon ci njàqare des na wuññi njàqare la te des na ko musal ci sawara. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi. yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi